ne julli géej gi ku dëkk Parcelles xam nga ko xëy na kay da nga daan bàyyi ba waxtu jot nga dem barkeelu rek boo paree dellu sa kër te loolu la sëñ bi ne nañ ko dindi biir Parcelles nañ ko dindi Ndakaaru ndax sëñ Muntaxa julli géej gi day yëfu Serigne Touba ndax sëñ Touba moo julli waaye day tamit ba léegi bisub Serigne Touba ndax sëñ Muntaxa moo njëkk a màggal julli géej gi en 1993 Touba ci ndigalu Serigne Saliou bi mu demee ba 95 muy centenaire bi ndax 1895 la ak 1995 ci la nekk Dakar ne comme Dakar la ko fekk day màggal centenaire bi nekkoon fii unité 19 kër sëñ Cheikh Mbacke sëñ soxna Sooda dëkk ca wet ba mu woolu ko ne ko dafa bëggoon ñoom ñu booloo ñu ànd màggal centenaire bi nga xam ne moom la sëñ Touba julli woon ci géej gi te mu fekk ko te moom at bu ne da koy màggal Touba loolu moo indi bis bi Ndakaaru ci ndigalu Serigne Saliou ba léegi sëñ Muntaxa woolu soxna Sooda ak sëñ Nasiru Touré bi nga xam ne préfet la woon nekkoon Dakar moo njëkk a jiite ci góor ñi ci wàllu góor yàlla bokk ànd ak sëñ Muntaxa moo taxawal bis boobu kon julli géeju sëñ Muntaxa moom moo ko njëkk a màggal te it moo fi nekk ba léegi loolu moo indi soxna Sooda nekkoon boobu tout tànk la mu woolu ko mu ñëw mu ne ko soxna May kii seede la ci mi ngi Sicap Baobab boobu soxna May mi nga dëkk Sicap Baobab ñëwagul Parcelles mu ne ko dem leen ci soxna May ngeen bëralal ma ko bis bi muy centenaire bi génneel ma carte bi soxna May biñ defee délégation dem ci soxna May bañ yeggee ci soxna May ba wax ko mbirum julli géej gi soxna May dane moo ne julli gii de sama mag ju baax ji sëñ Abdou Khadre ñëw na ba fii si man ne ma man de li ma jaaxal ci mbirum taalibe yi mooy sëñ bi li muy def yëpp julli gi moo ci gën a kaw ci li mu def ci yoonu géej gi te gisaguma benn kuréel bu ko màggal soxna May ne jamono jooju la woo étudiant murit yi boobu is bu nekk fa ne leen defaral leen ma nataal bi si saalu soxna May la nekkoon soxna May ne nag dafa defarlu nataal bi wekku ko si saalam di barkeelu ci wax ji nga xam ne sëñ Abdou Khadre wax na ko te kenn màggalugul bis bi ñoom biñ ñëwee wax ko bis bi mu ne soxna Sooda wekki leen nataal bee biñ ko wekkee mu nettale leen looloo indi julli géej gi lii ne ci soxna May moo ko dessiné la woon ak étudiant murit yi di barkeelu si waxu sëñ Abdou Khadre Mbacke mi nga xam ne moo ko junjoon te boobu waxtu bi jotagul woon daa di ne soxna Sooda ana kan moo jiite soxna yi soxna Sooda ne ko maa ko jiite mu ne ko déedéet man maay jiitu nga topp sama ginnaaw soxna May moo jiite soxna yi ci liggéey bii sëñ Muntaxa moo jiite góor yàlla yi ci liggéey bii ci ndigalub Serigne Saliou kon liggéey julli géej gi santul Jóob santul Xuma santul Baajo santul kenn sëñ Tuubaa ko moom Mbàkke la sant te doomu sëñ Tuubaa yi ñoo ko mës a jiite sëñ Murtala moo fi njëkk a ñëw voyagé dem Amérique sëñ Saliou ambassadeur fekk jiite première édition bi muy 1195 la ca topp sëñ Muntaxa jiite na ko ñaari yoon sëñ Abdou Hakim Mbàkke jiite na ko ba tey ñuy dox ba sëñ Abdou Khadre ma nga waxoon tey defe naa doomam sëñ Fallou moo koy jiite at bu ne kon wax ji mooy lu dul Serigne Touba nekku fa murit yi nag ñoom moom bis bi Serigne Saliou ci boppam ba ñu delloo ñoom dañ jàppoon sëñ Mourtada nee na moom dafa bëggoon màggal gi rek yam ca waaye nee na bi mu demee dani ko bis boobee dañ koy wéyal te mu doon bisub Ndakaaru loolu mooy kàddu Serigne Saliou adduna di dox ba sëñ Muntaxa nekk xalif général des mourides wóolu soxna Sooda ba mu ñëw mu ne ko liggéey bii de ba ma la ko booleeg ba léegi yaa ngi ci ànd ak Nasiru Touré ànd nga seeg Baba Gueye ànd nga seeg sëñ Cissé Mouride ànd nga seeg Pedro mi nga xam ne mooy doomu Abdou Diouf ñooñu ñëpp boole na leeg moom ñu doon jëwrin ci wetam moom mu doon jëwrinu soxna yi ba si mbakki fay boole na ko ci liggéey bii ba mu teggee loolu en 2022 ci la wóolu soxna si ñu def délégation ndax at bu nekk dañuy dem bu ñu jullee ba pare def compte rendu def bilan jox ko sëñ Muntaxa moom mu xool liñ si dépensé budget bi nu mu toll ak lañ fa lim ci alxuraan ak ndigal bi nga xam joxe woon nañ ko ci lim ci alxuraan yi xasida ndax ma nga ca ak zikrullah loolee buñ ko nësalee ba pare la ne soxna Sooda nag liggéey bi teg naa ko sa loxo soxna Sooda ne ko teg maa góoral mu ne ko xam naa li may def ma teg ko sëkk gungel nañ la ci ba fii tey liggéey bi jox naa la ko te di nga ko def daa di tourné yem si Youssou Diop ne ko damaa bëggoon sëñ Youssou Diop yow mi Hizbut Tarqiyyah ngeen ànd ak man soxna ci loolu lu mu bëgg ngeen ne ci loolu mooy ndigal bi nga xam ne soxna Sooda jot na ko
ñu màggal daaw dellu biñ demee di ko joxaat compte rendu mu ne bu ngeen fexe woon de ba leen lépp àdduna ngeen moytu ko ci te ngeen defal ma bis bi bisu xasida ak zikarullah yàlla dafa dogal le 20 bisu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko mos a def le 21 dañ ko daan def bisu xasida waaye daan na rax xëy na ay loo xam ne àddunaa ngi ci waaye sëñ bi dani lépp loo xam ne àdduna la nañ ko si xisee ba teggi ko ci te def ko bisu xasida looloo indi kuréel yi booloo di fédération yi biir ndakaaru te sëñ Saliou ne bisu ndakaaru la sëñ Mountakha ne waat nañ bisu ndakaaru la na ngeen fexe ba képp ku nekk ndakaaru ngeen yël seen tànk bi yëg ko li ñuy dox ndigalu sëñ Mountakha ci lañ nekk ndax si ndigalu sëñ Mountakha si la soxna Soda di dox te si li soxna Soda bëgg ñun si loolu képp la ñuy dox kon ngeen xam ne dañu ñëw pour wax leen ne liggéeyu sëñ Tuubaa la waaye yéen a moom liggéey bi murit yi ñi ngi Parcelles ñi ngi ndakaaru jàppoon nañ ne benn groupe personne ñoo booloo rek sanc groupe dem laaji ndigal di def julli géej gi julli géeju sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér moo ñu jox ndigal nag ci loolu la ñuy dox suba ak ngoon di leeral nit ñi sëñ soxna si ne doon kuy imam nekk ci goxu Dakar bu sañoon sëñ Fallou bu gestoo gis imam kese ci ginnaawam ndax noonu la ko sëñ Mountakha waxe looloo tax bàyyiwuñu benn imam bàyyiwuñu benn fédération bàyyiwuñu benn daayira ñu xam ne ñun ñoo moom liggéey bi dootul loo xam ne nii dañuy ñëw naan dañ koy def dañ ngeen di ñëw ne ñun nii la ñuy defee muy mbirum Serigne Touba comme màggalu Serigne Touba bi loolu mooy màggalu julli géej gi dama bëgg nag loolu ngeen approprier ko xam ne liggéey bi ñun ñëpp ko bokk amatul ngan ngeen si wala tey ngeen si yegg si képp koo xam ne jàpp nga ne am nga si xel ñëwal joxe sa xalaat képp koo xam ne war nga si jëf boo si jëfee jëfu Serigne Touba nga jëfaloo ñu ñun loolu mooy sunu devoir nag woote ndax sëñ Mountakha nee na nañu woote ba pare te dox ku dox ñu dox ku doxul ñu dox loolu sëñ Mountakha ko wax kon dañ leen di woo Parcelles la mbir mi ne fii jàmmalaay kenn ëpp ñu si wàll ndakaaru yëpp nag woo nañ leen te fu nekk dinañ fa dem am kaddu yii nag lañ fay waxee bu ñu waa Parcelles desee ginnaaw si ñoom la des waaye di ñaan imam yi bu sëñ Fallou gestoo na fa fekk imaamu Parcelles Assainies ñu ëpp fa imaamu ndakaaru yi ndax fii mooy suñu gox loolu daal mooy samay kaddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah